Mbokk yi, assalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di nuyu bu baax a baax di leen siyaara. Ñu ngi def comme ni ñu koy baaxoo di ko defee rek, di leen baaxee loo xam ni mën na leen a jariñ seen àdduna, jariñ leen tamit seen alaxira. Ndax tamit mu nekk ay mbir yoo xam ne mbir yu leer a di yëpp di jugee si alquran, xam ne mën naa yokk nit ki bu baax a baax. Mën na ko jox tamit ay tuyaaba. Tey nag li nga xam ne bëgg na leen koo baaxee, loolu tamit benn aay la boo xam ni day jëm si wàllu wërsëg, maanaam si wàllu am-am. Ñu bëgg leen koo baaxee loo xam ni baax na lool si wërsëg. Su ngeen déggee nañu ni baax na ci wërsëg, mooy loo xam ni boo ko saxalee sa wërsëg dina yokk. Te it maanaam lu bëri looy lijjanti mën na yomb lool. Loolu moo waral ñaan baax na si wërsëg. Am sooy lijjanti dara na mën naa yomb. Te day gis ni maanaam xaalis yi du la jafe, maanaam li nga xam ne day dal ñen ñi nga xam ne dañuy ut dara bu leen jafe lool, yow loolu su morom mën la see mosal. Yooyu nag mu nekk yoo xam ne simple la, yu yomb def lool. Mu nekk loolu nag nekk aaya boo xam ne it aaya bi yomb naa jàng loolu, te xam naa ni xaw naa siiw. Waaye balaa ñu leen di wax aaya bi rek ñu leen di fàttali suñu garab yi ñuy defar yoo xam ne si wàllum kàttan la. Yoo xam ne yàlla daa def mu néew kàttan. Am na garab yu ñu si defar yoo xam ne su ko jëfandikoo si kàttanu yàlla bu soobee yàlla dina am kàttan bu baax baax. Te it loolu ñuy wax tamit gaaw a yëg sa bopp it insha allahu taala du ko dal. Nag mu nekk yu baax lool, efficace lool. Ñu leen koy fàttali rek ku si soxla ñu faggul la ci. Kon aay bi nga xam ne moom la leen bëgg a baaxee, mu nekk aay boo xam ne baax na loolu si wërsëg di ko yokk. Muy aay inna hada la rizquna ma lahu min nafad. Ma baax ma ko inna hada la rizquna ma lahu min nafad. Aay la boo xam ne yow mën a wax yow mën a jàng. Aay bi képp koo xam ne faral nga di ko wax lu bëri, maanaam nga koy jàng 11 fois fukki yoon ak benn. Su nga ne saa su xëyee suba gi nga jàng ko fukki yoon ak benn, ngoon gi nga jàng ko fukki yoon ak benn. Mbokk yi lii képp koo xam ne saxal na ko bu soobee yàlla dina gis ak jàpp na lool ci wërsëgam, maanaam suñu borom dina ko yombal wërsëgam lool ba wërsëg yomb ko. Te lépp loo xam ne mi ngi dina ko lijjanti bu soobee yàlla dina sem jàpp na na yomb lool insha allahu taala. Mu nekk loo xam ne it am na yéen ngeen jëfandikoo ko ngir mu mën leen a jëriñu baax a baax seen wàllu wërsëg. Di ñaan suñu borom nangu tabarkel. Kon di leen wax ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.